production cosaan te ñëw anu sabla kan kapil ci jàmbaar production cosaan jàmbaar production cosaan te ñëw anu sabla kan kapil ci cosaan te ñëw anu sabla kan kapil ci L'équipe du champion, voilà toutes les prestations, à l'Ukraine, toutes les prestations à l'Ukraine, à Saint-Étienne, voilà toutes les prestations, quand il y a une caméra, il y a une image, toutes les prestations. Merci beaucoup à cet intervenant. Voilà, où est le capitaine? Le capitaine de l'AS Saint-Étienne. Le capitaine de l'AS Saint-Étienne. ci tournoi bi nga xamante ni yow yaa ko organisé ban yëg-yëg nga ci am stade bi nu mu mel jóge nga ci làmb ji yaa ngi ci football bi yaa ngi ci jeunesse Parcelles Assainies bi lan ngay wax tey waa Sénégal. waaw yéen waa làmb lan ngeen wut ci football bi rek ñëw fekkee ñu ci boole yow rek. waaw Djily maa ngi lay nuyu di la remercier bu baax a baax di nuyu Khalil di wax ne sport benn ensemble la muy làmb di football di lépp tey ñun ay sportif lañ ci lépp lu ñuy def ay sportif lañ je pense que ci milieu football sax mooy suñu milieu de prédilection tey damay wax rek am nañ mbégte contentement woote jeunesse Parcelles ñëw mu nekk fête mu jeex amul violence amul dara ku nekk dox ñibbi sa kër je pense que loolu lañ ci bëggoon accomplir nañ ko di remercier nag ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci taxaw à commencer par des autorités yi ñu jox autorisation pour ñu mën a amal activité bii ne lan mooy sa bëgg-bëgg biir Parcelles ak ban mbébét nga am biir Parcelles ndax yaa ngi ci lépp. waaw mooy li may wax rek man lu nekk ak tribune bu ma koy waxee yow sa tribune sport laa fiy wax waaw li ma war pour sama diggante ak waa Parcelles Assainies am na foo xam bu jotee dinaa taxaw ma waxee ko foofu mais di wax ne rek waa Parcelles Assainies seen doom laa nañ ma gën a teg loxo gën ma bàyyi xel gën ma ñaanal incha allah. waa lamb loola ni wax. maa ngi ñëw léegi incha allah. jërëjëf. tournoi bee taxoon mais maa ngi ñëw. jërëjëf. Balla nuyu naa la. maa ngi leen di fay. mbaa yaa ngi am jàmm. alhamdulilah macha allah di leen sant bu baax a baax di nuyu mbokk internetu Jambar TV yëpp vraiment kontaan et fier dajeeg yéen fii mu nekk bés boo xam ne bés bu rëy la ci Parcelles bés la boo xam ne waa Parcelles yi je pense que dañ ko war a date la boo xam ne dañ ko war a retenir ndax tey am na benn xale boo xam ne xam nga làmb phénomène di lukkeeku rek ci làmb phénomène dina lukkeeku ci gox tey lu lukkeeku Parcelles bu ko Parcelles xamee mën na yóbbu Parcelles fu nekk parce que tey lii bëri na ñu fi nekkoon doon fi ay maire yor fi an responsable mësuñu am vision bii nii xalaat créer li nga xam ne tey mooy tournoi inter unité lii tey day permettre unité bu nekk xam sa moroomi unité bu nekk lii tey day indi cohésion sociale biir Parcelles tey vision bii tey foogoon nañ ni ci làmb rek la Mansour yam mais Mansour dafa wane ni moom làmb kese moomuñu ko Parcelles la ko moom te Parcelles bu ñu xamee li ñu yor mu jariñ leen parce que lii du lu ndaw xale boo xam ne amoo budget amoo accompagnement d'État nga am ay initiative yu grandiose yu mel nii am idée yu pertinent ak vision yu mel nii dëkk ci gox tey ma gis li nga xam ne moo wër Mansour voilà li nga xam ne tey moo wër Mansour di entourage am mu nekk ay nit yu bëgg Parcelles ay nit yu digne ay nit yu responsable ay nit yu xam lu Parcelles di représenté tey ñu wër ko tey xel day dal dañ koy ñaanal rek doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy dañ koy ñaanal gudd fan di wax ni Mansour
wallahi azim xaw ma de man du ma wax kenn yàlla mu ngi fa te yàlla nekku fa wallahi azim fu mu nekk yàlla dina ko fekk te lu mu def lu mu teg yàlla teg ci loxo ndax lu muy def yéene la koy defee respect la koy defee responsabilité la koy defee ak vision bu clair te vision bi mu am nii bu ko Parcelles xamee topp ko wallahi azim Parcelles dina jël paie ci quartier yi nga xam ne moo nekk Sénégal yëpp. macha allah loolu am na solo waaye ku xam Balla Diouf xam ko ci làmb mënuñoo waxtaan ndax oto nag lu mu fees nuyul ma sama yaay xaj na ci fan yi yaa ngi gis ay révélation yoo xamante ni ñu ngi juddu mais ñu ngi lukkeeku nañ jëm ci kaw attaqué ji VIP yi te njabootu làmb amul kenn kuy weddi ni que ni xale yi war nañoo mën a fëgg buntu VIP yi gis nañ ku mel ne Ada Fass daan ëmma seen jël bu rëy fas yéene bëri ji combat royal gis nañ ku mel ni Diop de lukkeeku na ñu ngi xaar ku mel ni Prince ñu ngi xaar ñi nga xamante ne ay xale lañ ñu ngi wane seen bopp ci làmb ban ñoom Petit Lo consort voilà xale yi ñu ngi ñëw parce que làmb léegi làmb xale tey moo jox la benn exemple xoolal làmb ji léegi nu mu bindoo promoteurs yi ils sont plus en plus jeunes xale yi tamit di wane seen bopp actuellement 2026 2027 ba 2030 monde xale yi la mais xale bu ko xam noo koy jëriñoo xam na nga ciy defee di nga ci jël sa wàll mais xale bi ci bu ci pasaree wala nga yàkkamti di nga yàqule xale yi nag dañoo fàq jëm ci mag ñi dañoo yàgg ci kaw làmb dafa soxla 109 te xale yi ñi nga wane seen bopp bu baax a baax a baax keroog ku gis li Ada Fass def làmb ji def ko ci bëre def ko ci mën bés ndakaaru fekk si ko muy représenté ndakaaru mu nekk lu rëy ndakaaru ñu ko doon représenté yëpp gis nañ leen ñoom Mbaye Gueye ñoom Mame Gorgui Ndiaye ñoom Moustapha Gueye ba tey ñoom Gris Bordeaux tey mu ñëw di ko représenté ci beneen façon ñëw di représenté ndakaaru fas yéene bëree ji li nga xam ne mooy roi des arènes te ndakaaru personne na yaakaar ci titre roi des arènes loolu dinañ ci ñëw dama koy gérotiens ñu gis ki nga xam ne mooy Diop de keroog ni mu def stade bi ni mu ñëw bëree ki nga xam ne moog Liss Ndiago ñëw wane li mu wane ni léegi produit bu wóor la ci làmb léegi làmb rek problème bi rek mooy xale yi ñu ngi mobiliser phénomène lañu siiw nañu mais est-ce que ñor nañu pour àgg ñëpp bu ñu àggee ca kaw mën fa toog loolu yëpp lu ñuy waxtaanewaat la ci kanam ndax xale yi dañoo war a ñor parce que làmb yi tey boo génnee génération ñoom Modou Lo ñoom Balla Gaye ay mbër yu ñor la ñu woon moo tax bañ nekkee ci kaw ñu def fa ay jaloore Balla Gaye ba mu àggee dafa daan Yékini Modou Lo ba mu àggee ñoom Gris Bordeaux bàyyi fi kenn ñëpp la ravassé ba ndax xale yi dañoo ñor ñoom Eumeu Sène dañoo ñor mais xale yi di yéeg est-ce que ñor nañu loolu nag dañ koy géretien mais lu wër te wër mooy mag ñi ci kaw. ñor weesuwul Ada Fass daan Eumeu Sène jël boo xam ni keroog képp ku ne ci stade bi da ngaa taf sa loxo sa non techniquement Ada Fass ba nga koy génnee ci loo bi ndax Ada Fass mbër mu ñor la ba pare Ada bu ñuy xool petit combat am stade Iba Mar tey am na xale yi tey ñu bëri tey bëréew ñu Iba Mar am na xale yi tey yu bëri tey bëréew ñu Iba Mar bëréew ñu ci gazon bi am na xale yu bëri tey arène nationale lañ fekkee du dëgg tey nag xale yi ñu ngi xool ñu ngi fël ku nekk ngi fël mais nag foog ñu dem ba benn moment ñu toog nag xool xale yi ñi ci gën a ñor ñu xam ne ñii ñooy dem ñii ñooy des mais li wër te wër mooy ci période bii ku am Diop 2 am nga combat période bii ku am Ada Fass am nga combat période bii ku am Prince am nga combat te ñetti xale yooyu dinañ daje ci kaw te ñooy ubbi làmb mais nag naa la wax dara ñoom Petit Lo ñoom Talfa ñu ngi ci ginnaaw. mais Talfa mi daan ama neex mi nga xamante ne moo daanoon Boy Niang ñëw daan xale yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk Talfa ñëw am ndam ci kawam moom Talfa tamit aussi position am ci làmb ak fan la jëm. waaw Talfa am na combat bu neex combat boo xam ne actuellement làmb ñu ngi koy coow. bon dégg naa moom mu ne amul combat mais bruit la xaw ma nag combat bi taxaw na wala taxawul mais bruit la mais li wërte wër mooy Talfa dafa bokk ci avenir sûr yi nga xam ne tey làmb da leen yaakaar Talfa du mbër boo xam ne dañuy yaakaar ci moom carrière dañuy yaakaar ci moom ay titre mbër la boo xam ne lu mu liggéey da ko war a xeeb Talfa jot na actuellement muy côtoyer les entraîneurs ñi nga xam ne tey ñoo xam làmb parce que Talfa bëre kenn du ko jàngal Talfa fit kenn du ko poosel mais Talfa loxo ya dafa war a neex Talfa mbër la boo xam ne genre Malick Niang la war a doon dafa war a mën a xeex ba mu doy ba pare denc ko di bëre ba moom bënn na waaye xeex ba ak taxawaay ba parce que fa mu jëm làmb dina toll foo xam ne xale yi duñ mayante dara te boo mënul jaayee boo mënul jihaat say loxo neex xale yi mën na am fu ñu lay naxee te Talfa nag mbër la bu complet mbër la boo xam ne man sama mbër la Talfa Dame Sène samay mbër lañu mais Talfa na defar xeex bi na jàngi xeex bu baax a baax
bëre moom kenn du ko jàngal mën bés kenn du ko jàngal xajam kenn du ko jàngal Baye Fall la na dem jàngi xeex defar loxo yi ba mu baax mu ñëw taxaw lu mu ci yokk jëli ndam. boo déggee ñu naan Franc du gaaw a bëre combat royal parce que làmb dafa am benn ndar képp boo xamante ne def nañ ko Franc en tant que yow mbër moo xamante ni bëri nga ba tekki ngemb boo déggee loolu nan la lay def. day metti rek neex metti neex làmb ji ci loxo Franc lay mujjee. mu neex mu metti tey lii yëpp dam yeeyi yëpp pour moytu ko parce que làmb tamit sport business la te business bi léegi amatul sentiment business bi bu njëkk amoon na ay frère business bi bu njëkk amoon na ay ami amoon na ay partenariat mais business bi léegi amatul sentiment ndax canal da cee dugg te léegi ñu bëri léegi dañ ci am objectif tey lu ci mel ni couronne roi des arènes tey boo xoolul boo saaganul promoteur yu bëri dootuñu ko tëgg waaw boo saaganul tant que canal mi ngi fi promoteur yu bëri dootuñu ko tëgg parce que léegi dafay nekk ci benn cercle bu restreint. lu tax promoteur yu bari duñ ko tëgg. mais parce que léegi événement la combat tëgg roi des arènes titre roi des arènes événementiel la boo xam ne tey li nga ci mën a gagné ci marketing li nga ci mën a gagné ci ouverture li nga ci mën a am ci ay apport mënoo ko am ci yeneen combat moo tax léegi promoteurs yi nga xam ne tey ñoo ko naan comme Alburax tey boo xoolee tey tëggal na ki nga xam ne mooy Sa Thiès ñaari combat pour protéger li nga xam ne tey mooy couronne bi mooy tey bu ko bëralee bu amee bu daanee day bërewaat fin de saison mooy wane ni tey bu loolu jeexee Ada Fass jël ko wala Sa Thiès jëlaat ko tey day couronne bi ñoom dañuy mën a prolonger loolu. est-ce que tey lamb ji léegi day jëm ci tëju comme li ma wax rek day dem ci tëju ndax Franc mi fi nekk neexul deret awalul benn mbër yoon 16 combats 16 victoires naa la wax dara ku ko fi bàyyi da nga koo moytu wala jeu de calcul la mais actuellement amul kenn ku mérité bëree titre roi des arènes que Franc. mais Sa Thiès am na droit nekk roi des arènes tànn ñi muy bëreel. Sa Thiès am na droit comme ni ko Yékini defee woon. Sa Thiès am ni ko Balla Gaye defee woon. dañ ko koy nangul moom mooy roi actuellement mooy xool cëggal guyam mooy xool ku mu neex bëreeg moom moo ne xale yi la bëgg a bëreel mais loolu am na ci droit dañ ko koy nangul te xale bi mu tànn bokkul ak xale yeneen yi xale bi mu tàmm dafa daan ki ko daan xale bi mu tàmm day représenté Ndakaaru xale bi mu tànn mooy Jal Diop Sangomar combat la boo xam ne tey Sa Thiès fa mu koy xaar mun na ko dépassé combat la boo xam ne li ki Sa Thiès yaakaar yëpp mun na ko ci bañ a gis combat bu doy waar la combat la boo xam ne comme ni ma ko waxee saa su nekk li ciy xew dafa bari li ci nar a xew dafa bari wax ci day teel ndax dina bëri tournure yu bare yu xew ci combat bi. xam nga ni képp naa. képp nga. te dinaa la képpaat. non loolu kañ. beneen képp bi wala képp booy gën a garaaw képp bi. dañuy yaatal yow man damay bëgg di waxtaan ak yow ci làmb ndax ñi yor micro ci làmb bëri na trop ñiy wax làmb bëriwul. du ma wax comme ni ko gars yi di waxee promoteur la bi wala mbëru la bi mais làmb ji foog ñu waxtaane waat ko parce que am na yu bëri yu commencé xew nii buñ ci waxul non dina indi problème bu bëri ci làmb ji te wax nag ca ba muy teel lii raam nag ci ñag bi la jëm mais nag nañ ko waxtaane waat. maa ngi lay jaajëfal. jërëjëf merci beaucoup jaajëf. Jàmbaar Production cosaan te ñëw anu sabla